day am Oustaz Mbacké mi day wax ne léeg-léeg mu atta ji sëy boo xam ne bay génn ci kër day xam ne ñaar ñi wax naa ne mu mën waaye dañuy tàggoo. waaw moo xew nag. non waxuma la sax àtte lu doguma la waaye da ngay laaj luñ jotee buñ la ko waxee ba noppi nga xam ne sëy bi tas na bu yàgg. yaa ngi toog di wax rek waaye sëy bi moom tas. dëgg la parce que lii mënatoo defaru. xam nga man nag dafa am ñaar Sénégal fi mu nekk di ba waxtaan ak sénégalais yi Amar. waaw dafa am sénégalais xam seen rêve yëpp. mooy dund ba fekkee Ousmane Sonko muy prêter serment comme président de la République. incha allah yàlla na ko yàlla def te dina am incha allah ñi bëgg loolu. yaa rabbi ñi bëgg loolu. foog ñu xam ne fi mu ne nii Diomaye mi ngi ciy liggéey lu rëy a rëy. xam nga ndax ñi muy déggam déet nag. maanaam ñi bëgg Ousmane Sonko xëy di prêter serment ci réew mi ba doon président de la République nañ yëg ni fi mu toll nii Diomaye mooy directeur de campagne bi. mais wax nag dégg-dégg la laaj. xam nga dañuy jàmbaar bu répété ci xare lu mu ngir xeeb ko. te nag nit bu nekkee sa adversaire politique plus muy répété ay erreur mais tëjul sa ruq te déggul naa daal te xam ne yëfi sa loxo lay tegu ji. bi ci des nag mooy sëñ Saali wax na ko léegi am na ci yoo xam ne moom dama koy suivre ci bare bare ñoo ci bokk xalaat mooy li may leeral mooy gis nga le collectif des candidats spoliés na gaa yi dugg YouTube tàppe ko nga déglu seen point de presse yi ñu daan def bi Macky freiné ñenn ñi ci parrainage nga déglu leen ñoom ñoo nekk coalition Diomaye président ñooy toog naan Diomaye ñoom ñoo ko fal ku jàllul parrainage nooy falee président. te parrainage bi weesu 2024 dañ ko allégé woon ba laaj sax 44 000 parrain minimum répartis sur 7 régions différentes 44 000 parrain mënuñu ko woon a dajale ba bi ñuy pousse élection yi sax ñoom dañoo d'accordoon ci pousse gi pour ñu mën a tëggaat affaire yi ba ñoom ñu mën a bokk. léegi nag ñooñu nga dajale ak ki nga xam dañ koo fekk ni ko kañ pousse ko mu ni jarul pousse am naa ko ba wóolu ba pare léegi nag bàyyi ko mu wéy ci yoon woowu te nga nekk sa bopp loolu laa gëm de te Pape Ousmane suba njiital coalition bi dina dajeek ñoo xam ne ñaar boo ko booleeg ñoom ñaar décret ak xaalis. waaw ñaar yi moo ko booleeg ñoom de dañ ci gis koo xam ne fii ak heure bi de bu décret am génnul day bàyyi parce que loolu ko fa yóbbu dem fa parce que dalaa gëm dem fa parce que daa gëm sa programme la tegoon ni yow Sénégalais yi waxuma la voté ko mais parrainé sax mënu koo am bu xool liir xam ne fii la affaire yi jëm mën naa fa bokki dafa am ñoo xam ne loolu la ñuy dox ci politique ci calcul la ñuy dox guddee bëccëg ci même calcul yi lañ nekk ñoo lay gëmloo ko ni soo amee fii 2 am fee 5 am fee 7 plus ko mooy ñi nga daan dégg ñu naan élection yi di ñëw kenn mënu koo gagné